يا ربنا صل على من كسلي قد خزلا محمد من بجلا خسائدي وسلمي يا ربنا yow sunu borom salli yàlla nga julli xalaa man ci yonante ba nga xam ne xat xasala raxas na kasali sama tayeel muhammadin muhammad man ka nga xam ne bajjalaa màggal na xasaayidi samay xasida wasallimi te nga sëlmal ci moom yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne moo raxas sama tayeel jamono bu ne maa ngi sawar kooku mooy kan mooy muhammad mi nga xam ne xasida yi may bind da koo màggal kon nag ginnaaw yonante bi gën nit ñëpp mbindeef yëpp moo màggal xasida yi sëñ Tuubaa asama ak ñun ñii nga xam ne ñoo aju ci moom te yaakaar ko tey ak ëllëg lii rek day wane dayob darajay xasida yii sëriñ bi bind ndax waxoon na ne saa bu jëlee xalimaam di bind aras day jaayu malaaka yëpp maase naan subhaanallah ndax lu rëy li muy bind te waxoon na ne xasidaam yi dafa bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag lii rek dañuy wan ne xasida yi yitte juñ ko jox doyut di ko wormaal di ko fonk mu sori fo te sori fépp moo xam ne mooy barabu saytaane ya rabbana salli ala xalikul lil uqala muhammadin man aqala mubarisi wa sallimi ya rabbana yow sunu borom salli yàlla nga julli xalaa aqali kullil uqala ci ki gën a xellu ci ñëpp ñi am xel képp ku am xel rek yonte bee la ëpp xel te moo la ko gën a matle gën la koo rafetle muhammadin muhammad man ka nga xam ne aqala jatang na jatang mooy yeew ba mu dëgër mel ni jéng aqala jatang na ni ngay defu fas yeew ko ba du mën a dox mu baarisi aji léewteenteeg man koo xam ne day léewteenteeg man di ma lancer défi di ji bëgg a jàmmaarloog man kooku yonent sallallahu alayhi wasallam da koo jatang yeew ko ba du man dara wasallimi te nga sëlman yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne képp ku amu xel moo la ko gën a rafetle gën la koo matle gën la koo jotle muhammad moomu nag moo jatang yeew bam ne ngoddu képp koo xam day léewtoonteeg man te nga sëlmal ci moom salli ala sarin sama fawqal buraxil sama muhammadin wa karima bis bi wa sallimi salli yàlla nga julli ala saarin ci aji rañaan koo xam ne sama yëkkatiku na fawqal buraaxi ci kaw alburaaq li sama jëm asamaan muhammadin muhammad wa karima te nga teral bihis bihi cib kuréelam wa sallimi te nga sëlman yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonte bi nga xam ne moo rañaanoon ca kaw alburaaq dafa am lu ñu naan al israa'u rañaan am lu ñu naan al mi'raaj yéeg moo tax ñu naan al israa'u wal mi'raaj rañaan gi mooy mu jógee këram yéeg ci alburaaq dem ba baytul maqdis Jérusalem ci genn guddi jiite fa yonente yi jóge fa dem asamaan ci genn guddi fas woowu ñu ko joxoon moo tudd alburaaq nga xam ne gaawaay bi kenn mënu koo natt comme melax maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi nga xam ne moo rañaan ci kaw alburaaq jëm asamaan te nga teral ko moog waa kuréelam xabaata yaxriqu tiba fi layli xaasidawi fa walan biyaaw bittifa laa xaw bi takarrumi xabaata fanaan na yaxriqu di xotti attibaaq asamaan yi di déele ndax dañoo tegaloo asamaan benn ñaar ñetteel ñeenteel ba juróom-ñaareel asamaan xat baata fanaan na yaxriqu di xotti attibaaq asamaan yi di déele fi layli ca guddi ga xaas da wi faax muy aji jublu ak dëppoo walan biyaawu te yonente yi bitti faax ci ak dëppoo ñoom ñëpp laa xaw daje nañoog moom bi takarrumi ci teraanga moom yonente bi guddi gépp muy xotti déele asamaan yi ci guddi gi ngir dajeeg boroomam waaye yonente yëpp dañoo maase ñoom ñëpp teertu ko ci ak teraanga bu demee ci asmaan su njëkk ji fekk fa aadama ñaareel bi naka noonu ba ci juróom-ñaareel bi ñoom ñëpp di ko teral noonu ñu ko teral woon ci baytul maqdis mu jiite leen noonu la def ak ñoom waxtaramu wa xaddamu wa karramu wa staslamu tawaaduan wa azzamu
li xadrihil muxtarami waxtaramoo te wormaal nañ wa xaddamoo te jiital nañ ko wa karramoo te teral nañ ko wastaslamoo te baylu ko nañ tawaaduhan ngir toroxlu wa addamoo te màggal nañ li xadrihi ñeel darajaam al muxtarami ba di wuñu wormaal yonent yépp xam nañ ne kii moo leen gën xam nañ ne kii moo tax ñu bind leen moo tax biñ ko dajeeg moom dañ ko wormaal daal di koy jiital teral ko bàyyee ko seeni mbir ngir toroxlul ko ak màggal darajaam bu tedd ba moo tax dañ koo teertu ca baytul maqdis mu jiite leen bi mu demee ci asamaan si nag kum ci rombaat tamit nga teral ko màggal ko tawaadaw isharafu rutbatahu wa sharafu liqaahu waatarafu bil fadli wa taxaddumi tawaadohoo toroxlu nañ is ngir xarafoo xam nañ rutbatahoo darajaam wa sharrafoo te teral nañ liqaahoo ak dajeeg moom waxtarafoo te reconnaître nañ bil fadli ca ngëneel la wa taxaddumi ak jiitu ga xam ngi ñu xam darajaam nekk mu yonante yépp moom lañ doon ñëwal ngir di ko annoncé di wax ne mi ngi ñëw di ko xàllal ba mu ñëw nag tëj lépp moo tax bi ñu xamee darajaam ñoom ñëpp dañoo toroxlu wàcc seen bopp daje bi ñu doon dajeeg moom dañ koo teral ñoom ñëpp ñu reconnaître na daal kii moo leen gën waaye moo leen jiitu wabtadaru bil marhabi wa zali wa taadubi wal bisri wa taxarrubi li rabbihil muxaddami wabtadaroo te njëkkante nañ bil marhabi ci yaatal ga naan ko marhaban wa sahli ak jàppandal ga naan ko marhaban ahlan wa sahlan wa taaddu bi ak tegginu ga wal bishri ak mbégte ma wa taxarrubi ak jegelu ga li rabbihi ñeel boroomam al muxaddimi ka day ji jiital ñoom yonente yépp dañoo njëkkante di ko yaatal njëkkante di ko wan ay teggin di bég ci kanamam lépp ngir xam ne kii moo leen gën kii mooy seen sang wal kullu minhum shara fi mahmadin istamia zikra shafii shufa ma al amin al aqdami wal kullu te képp minhum ci ñoom sharaha tàmbali na fii mahmadin ci ak cant is ba nga xamee ne samiha dégg na zikra shafii shufa turu yonent bi da aji ramm way ramm ñi mahal amini mu ànd ak jibril ma nga xam ne mooy ku ñu wóolu al aqdam ka jiitu ñëpp ci malaaka yi ñoom yonente biñ ko gisee ñoom ñëpp tàmbali di ko sant moom yonente sallallahu alayhi wasallam di ko tagg bañ déggew turam rek lañ tàmbali di ko tagg fekk yonente sallallahu alayhi wasallam mi nga ànd ak jibril di ñëw ndax jibril moom bi mu ñëwee rek dafa fëgg mu ubbi moo xam moom ay baat yonente bi waaj daal di génn fekk fas waa ngi tege ñu yéeg wal kullu minhum madaha min baadi ma xat fariha bi baadi wan sharaha sadran li sukri niami wal kullu te képp minhum ci ñoom madaha tagg na min baadi ma xat fariha ci ginnaaw ba mu bégee bi baax sihi ci ak yónnenteem wan sharaha te ubbiku na sadran ci ab dënn li sukri niami ngir sant xéwal yi nee na yonente yi bi yonente sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñoom ñëpp dañoo bég moo tax seen mbégte moom waral nañu di ko tagg di ko bàkk di sant yàlla ci yónni gi ñu ko yónni ñoom ñëpp seen dënn yi ubbiku ñuy wax lu baax ci yonent sallallahu alayhi wasallam lépp ngir sant xéewal yi nga xam ne yàlla defal ne leen ko ci yónni yonente bii waaye tamit di ko rañaane di ko yéegal jëm ca moom yónni leen ngir ñu teertu ko ak ngir ñu yaatal ko fa xaaba anhu wartaxa fawqa alburaaxi lilliqa habibihi waxtaraxa xujbal ilaahi almun'imi fa xaabate fàddu na xanhum walif leen wartaxaate yéeg na fawqal buraaxi ci kaw alburaax li liqaa xabibihi ngir dajeeg soppeem ba di suñ boroom waxtaraxaate xotti na xujbal ilaahi kiiraayu buur ba almunhimi ba di aji xéewale yoonu saa bi mu dajeeg yonente yi ci baytul maqdis Jérusalem ñu waxtaan ak moom ñu tagg ko bàkk ko sant yàlla mu jiite leen julli ca la fa jóge nag daal di yéeg ci kaw alburaax ngir dajeeg suñ borom lépp lu nekkoon kiiraay mu tàmbali di ko xotti di dem ba àgg foo xam ne jibril dana ko nag amatuma kàttanu dem
ca la yonent sallallahu alayhi wasallam xam ne kii kat nekk na moom mii mooy sangub Jibril. histoire l'isra wal mi'raj al isra wal mi'raj mooy rajaan ak yéeg gi histoire bu gudd la waaye rek dañ koy junj rek ngir bañ a sonal kii diglu mu xam li mënta ñàkk rek. ba mu demee la fa xew bëri na lool àgg na foo xam ne nii moom dong ak boroomam kenn fekk ko fa. am na fu mu fa àggoon sax ci wéetaay boo xam ne nii suñ boroom dafa sàkk lu mel ne Abubakar mu koy wét ndax xam ne kii moo di soppe moo di xaritam. la fa xew bëri na lool waaye nag ba mu fa jógee dafa ñibbiwaat këram ci même guddi gi. summa li daarihim sana waqad hawa kulla muna minhu ashaban ana wa jalibatin niqami. su man sana topp wëlbatiku na li daarihi ñeel këram waxaat xawaate mbir moom làq na kulla muna bépp mi wet minhu cukkee ci boroomam wa azhaba te demal na al ana coono ba wa jaalibaati niqami ay ak way bijj mbugal ya. ba mu fa jógee nag mu daal di ñibbiwaat këram ba mu fa jibee nag fekk lim bëggoon lépp am na ko mu jële fi coono ak lépp luy indi mbugal. ndax jamono yooyu dafa fekkoon yonent sallallahu alayhi wasallam bëri natt lool aw nitam di ko noonoo soxnaam Xadija mu tedd ma faatu mbokk yi ko gën a jege faatu mu mujj wéet. day mel ne suñ borom danaan ko waa suuf gii bu dee dañ laa weddi di la sonal waa kaw gi moom xam nañ sa gëdd ñëwal. ba mu fa demee nag ca la ko jox li gën a foor ci jaamu yàlla yi muy julli ngir terale ko xeetam wi. ni'ma nabi wa rasul ni'ma alladi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min zikrihi wa laqami. ni'ma amul moroom ni'ma baax na annabiyu kuñ soloo ka wa rasulu ak yonante ba nii ma amul moroom allazi ka nga xam ne jaada tabe na bi suul ci ak laaj jaada tabe na bi suul ci ay may lanaa ñeelnu bi rabbihi ci ndimbalul boroomam aljamil ka di aji taaru min zikrihi ca turam wa mooy alquran wala xami ak yoonu lislaam. yonent bii nga xam suñu borom da koo xamal ay xam-xam te wax ko mu jotli ko muy annabi yonent bii nga xam mooy ar rasul suñu borom da koo jox ay xam-xam ne ko jotli ko jaam ñi ku baax la te amul morom. yonent bi nga xam ne moo ma may ay may kii daal ku baax la. yooyu yëpp nag mi ñu ko defale ci ndimbalul boromam mu baax mu taaru mi mu rafet mi lépp mu jële ko ci alxuraanam ju tedd ji ak yoonu lislaam bi. ayatu taha ahmada la tatanaha sarmada wa natqu asawil huda an xattiha bil xalami. ayatu taaha aayay taaha ci turu yonent sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. ay aaya ay aayaam mooy ay kiimaanam. ayatu taaha kiimaani yonent bi tudd taaha ahmad laa tatanaha du jeex sarmada faw. wanat lott na xuwaazawil huda kàttani waroom njub ga xan xattiha wala fi bind leen bil xalami ci xalima. kiimaani yonent sallallahu alayhi wasallam moom du jeex mukk ñi nga xam ne dañoo jub bu dajale woon seen kàttan yépp ngir bind kiimaan yooyu mënuñu koo bind xalima. arsalahu llahu ila kullil wara muratila zikran alayhi unzila hudan lizi taallumi. arsalahu yabal na ko allahu yàlla ila kullil wara jëm ci képp ci mbindeef yi murattilan mbir mu muy aju toftale ci ak jàng zikran aw tur muy alquran boo xam ne unzila wàcceef na ko alayhi ci moom hudan muy ak njub li si taallumi ñeel boroom xam lu ga. yonente boobu ñuy wax daal yàllaa ko yónni ci mbindeef yi yépp muy wàcce fi di jàng alxuraan joo xam ne ci moom lañ ko wàcce alxuraan joo xam ne ak njub la ci képp ku sàkku xam-xam. akrim bi zalika alkitab fi hudahu wa thawab fihi alxitab wal jawab min rabbina sil xidami. akrim kaawtee fi tedd nga bi zalika alkitab ci boobu la téere fii nekk na ci moom hudahu ak njubam wa sawaab ak tiyaaba ja fii nekk na ci moom alxitaabu wàqante ga wal jawaab ak tontu ba min rabbina tukkee suñu boroom zil xidami bay kay boroom jiitu ga.
ay téere boobu moo tedd muy alxuraan njubug suñ borom ci téere boobu la ne ku ko bëgg a xam fa nga koy fekk tiyaaba ci téere boobu la ne li nga xam ne boo ko defee am tiyaaba li nga xam ne boo ko defee am mbugal lépp ma nga ci téere boobu te jàng gi tamit day joxe tiyaaba wax gi suñ borom di wax ak yonente sallallahu alayhi wasallam di wax ak yeneen yonente di wax ak doomu aadama yi lépp ma nga ci téere ba laaj yi yéefar yi daa laaj ak ñeneen ñi laaj yi doon laaj suñ borom di leen tontu lépp ma nga ci téere ba kon daal téere boobu mooy téere bu tedd bi huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida saa hasratin wa nadami huwa moom téere ba ashifa mooy saafara min kulli daa ci bépp ràgg liman ñeel koo xam ne ihtamada sukkandiku na alayhi ci moom waaye nag wa man abaahu te ku ko bañ turida dàkkoof ko za hasratin mi boroom rëccu war na dem ak rëccu téere boobu daal day saafara bépp ràgg moo xam ràggi biti la wala ràggi biir ràggu yaram barke ba alxuraan mën na koo faj ràggi xol di ayibi xol yi alxuraan mën na koo faj képp ku ci sukkandiku daal bépp ràgg boo am mu saafara waaye nag ku ko fi ne tegg bañ ko suñ boroom dàq la yërmandeem nga perte di rëccu wa kullu shakhsin alhada fiihi walam yajtahida bi tawbatin la xarada min rabbihil muntaqimi wa kullu shakhsin te bépp jëmm alxada wedd na fiihi ci moom walam yajtahida te farluwul bi tawbati ci ak tuub laa xaadana dajeeg arada alkade min rabbihi tukkee ci boroomam al muntaqimi ka daji fayu képp ku weddi alxuraan nag te gaawoo góorgóorlu daal di tuub ba suñ borom jéggal la faaw da nga taseeg alkade ci suñ borom bi nga xam ne mooy fayu wa huwa alladi man ihtada bi hadihi naala alhuda wa yaatawi alfawza gada saa ismatin min niqami waxoote moom alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man ihtada ku gindiku bi hadihi ci ak gindeem naa la mu am huda ak njub wa yaxtawi te dana làq alfawza texee ga xaddan ëllëg za xismatin muy boroomu mucc mi ni xame ci ay mbugal téere boobu de alxuraan daal mooy téere bi nga xam ne képp ku bëgg a gindiku aw ci siraatul mustaqim boo ko jàppee muy sab làmp faw da nga amul njub te boo ëllëgee da nga texe te da nga mucc ci mbugal wa huwa kitaabuhul mubiin jaa bihi nadbul amin bi izni rabbil alamin hudan li haawil aqwami waxute moom kitaabuhu mooy téeréem ba al mubiin ba di aji bir jaa a dikk na bihi ci moom andan bu tànneef ba al aminu ka diguñ wóolu di jibril bi izni rabbil alamin ci ndigalul yàlla mi borom mbindeef yi hudan muy ak njub li haawil aqwami ñeel aji làq yoon wa gën a jub di siraatul mustaqim téere boobu di téere alxuraan daal mooy téere bu leer bi nga xam ne jibril mi ñu wóolu moo ko andi ci ndigalul yàlla mi borom bi ndefi mu andil ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu di ak njubam yonante bi nga xam ne moom la suñ borom dénk yoon wu jub bi nga xam ne moo gën a jub ci yoon yi muy asiraatul mustaqim di islam mu andil ko téere boobu muy ak njubam wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi azara balwara udhukatan lil wami waxoo lazi waxoote moom allazi mooy téere ba nga xam ne man adbara ku dëddu handu walif ko wan ko ginnaaw wa ma tadabbara te settantalul aay yi ci ne fii ci moom xasaa may na rabbal wara borom bindee fi udhukatan muy aw reetaan lil wami ñeel way yenn alxuraan daal mooy téere bi nga xam képp koo ko wan ginnaaw jàngoo ko di ko settantal mooy nga yàlla te nit ñi dañ lay mujj di la ree rek nga ñàkk solo lool ci ñoom ndax alxuraan jàng ngi baax na lool dana la jox tiyaaba waaye la gën mooy jàng di ko settantal ndax sëriñ bi mag di jàng ca masaal gi ne kaamil boo xam da nga koo jàng rateet gaaw lool te settantaloo ko benn aaya boo settantal moo ko gën kon alxuraan loolu mooy dara jaam wa huwa alladi man sabata fihi walam yaltafita saa amalin yakun fata inda shakuril akrami waxoote woowu allazi mooy téere ba nga xam ne man sabata ko sax fii ci moom walam yaltafita te gisul
za xamalin muy boroomu jëfe yakun dana nekk fata di waaju am solo hinda shakuri fas yàlla ma dib santaakoon al akram ko gën a tedd alxuraan daal mooy téere bi nga xam ne képp ku ci sax te gëstuwoo li ci ne nga di ko jëfe da nga nekk ku am solo fa yàlla Sëriñ Tuubaa nag ndàmbam ab dencam mooy alxuraan wax na ko fu ne alxuraan mooy léppam wa alladi man iktafa bi ihtawa ma xat kafa wala yulaaxi kulla fa zawil ada bil karami waxute moom alxuraan allazi mooy téere ba nga xam ne man iktafa ku doyloo bii ci moom ihtawa dana làq maa loo xam ne xat kafa doy na wala yu laaxite du dajeeg ku la faa dawil ada coonay woroom lor ya bil karami ci tedd alxuraan daal mooy téere bi nga xam ne képp ku ko doyloo am nga lu doy coono yi dajeeg ñi nga xam ne woroomi lor lañ yiñ lay teg te doo ko attan di la ko gàll doo dajeeg moom ahmadu rabbi ala kitaabi alladi ala kulla kitaabin nudila bikalkali wa bilfami ahmadu dara sant rabbi sama borom xalaa kitaabihi ci téeréem ba allazi ba nga xam ne ala kawe na kulla kitaab bépp téere boo xam ne nuzila wàcceef na ko bikalkali ci sama xol wa bilfami ak ci gémmiñ ga sama borom daal maa ngi koy sant ci téeréem bii di alxuraan bi nga xam ne bépp téere bu ñu mas a wàcc ci téeméeri téere yi ak fukk ak ñeent yëpp nga xam ne ñeent moom xam nañu seeni tur muy zabuur ñu wàcce ko ci daawud muy tawraat ñu wàcce ko seydina Muusa muy injil ñu wàcce ko seydina Isa muy alxuraan bi téere yooyu yëpp di téeméeri téere ak fukk ak ñeent ak téeméeri téere ak ñeent yooyu yëpp alxuraan moo leen kawe nu ma koy sant nag dama koy sant ci sama xol waaye nag di ko sant ci sama gémmiñ ñaar yëpp laay boole ndax sant yàlla baax na lool ci làmbi waaye bala moo am njëriñ dëgg xol bi di ko teewlu ashkuru rabbi al-azim ala kitabihi al-hakim wa fustu fihi bi ulum tufhimu dha talafumi ashkuru dana sant rabbi sama borom al-azim ka di aji màgg ala kitaabihi ci téeréem ba al-hakim ba di aji xereñe mooy téere bi nga xam ne bépp baat buñ teg fenn foofa rek la jekk te la tax ñu teg ko fa dara la loolu mooy xereñe wa fustu te texe naa fii ci moom bi xuloom ci ay xam-xam phase bu àndeek ba mooy am na loolu lañ jublu kon am naa ay xam-xam ci moom yoo xam ne tuf ximu dana wedamloo zaata la fu mi boroomu songóoral mooy koo xam day kaalawu ba gimiñ gi daanaka du feeñ mu ne maa ngi sant yàlla sama borom ci téeréem bu tedd bii bu xereñe bii di alxuraan am naa ci xam-xam yoo xam ne ni ci alxuraan ñiñ xamoon ci bëri xam-xam lool nga xam ne niñ leen di xàmmee mooy dañuy kaalawu ba seen gimiñ yi du feeñ ngir bëri xam-xam am naa ci alxuraan xam-xam yoo xam ne nii dana wedamloo kooku di kaalawu di songóoral wedamloo nag mooy nit ki jekki-jekki noppi ngir jaaxle ngir mer ngir gëlëm am naa ci xam-xam yoo xam ne nii bu ma toogee ñoom wax duñ xam lii mooy lan noppi rek lañ cay teg loolu am naa ko ci alxuraan kitaabu rabbi alkitab bi nafsi zalika alkitab bihi udimtu min itab wa jalibati saqami kitaabu rabbi téere sama borom alkitab mooy téere ba dëgg bi nassi zalikal kitaab ci yaxub booba la téere ndax alxuraan dana alif laam miim zalika loolee ndax da koy réel mu naan la loolee ngay séentu mu ne la alkitaab mooy téere bi kon alxuraan du tedd la jege nañu waaye sori na loolu tax sëñ Tuubaa ne téere sama borom bii mooy téere ba dëgg ndax alxuraan moo ko wax zalikal kitaab bihi ci barkeem xusimtu musaleef na ma min xitaab ci yeddeel wa jaali baati saxami ak way bijji ràgg téere sama borom boobu daal mooy téere ba dëgg ndax alxuraan moo indi yax bi ne téere loolee mooy téere ba ci darajey téere boobu ci la ma suñ borom musale ci lépp luy indi yaraanga ak lépp luy indi ak ràgg huwa xalilun wa habib
لي مغنيا لي عن طبيب به يحبني لبيب يطلب خير لقمي huwa moom alquran xalilun ab xarit la benn bakkan wa habib ab soppe la lii ñeel ma mughniyan muy aji doylul lii ñeel ma xan tabib walif ab médecin bii ci moom yuhibbu nii dana ma sopp la biib aji xellu koo xam ne yatlu bu dana sàkku xayral la xame ngën ji yoon wa alquran daal mooy sama xarit lool di sama soppe ci moom laa jàpp ba soxlawuma docteur képp kuy wut siraatul mustaqim te am xel ci barkeb alquran ci muy bëgg yaa xayra zikri nuzila min xayri rabbin anzala liya taxuudu nuzula min sil baqa wal xidami yaa xayra zikri yow ngeen ji tur day mel léegi day jàkkaal alquran di ko tagg yaa xayra zikri yow ngeen ji tur nuzila wàcceef na ko min xayri rabbin tukkee ci ngën ji borom boo xam ne anzala wàcce na taxuudu da nga wommat liyee ñeel ma nuzula ab barke nuzul dana firi barke waaye dana firi tamit ak nganale gan bu ñëwee li nga koy waajalal jox ko ko min zil baxaa tukkee ci yàlla muy borom ak des wal xidami ak jiitu ga yow ngën ji alxuraan joo xam ne nii yaa ngi wàcc jóge ci ngën ji buur yow de yaa ngi may jox ak nganale gu jóge ci suñu borom yaa ngi may jox barke bu jóge suñu borom yi nga xam ne du fi jóg te tàmbalewul fenn yaa xayra zikrin xat bada mimman safaayi abada lii xalli dana raqada saa amanin wa xidami yaa xayra zikrin yow ngeen ji tur moo xam ne xat bada feeñ na mi man jóge fa yàlla ma nga xam ne abada béelal na abada dappetal na safaay sama sell xalli dana rëkk yàlla nga béelal lii ñeel ma raxadaa yaatu dund na taxuk dund li tubaab naan prospérité za amanin may boroomu sécurité wa xidami ak xidma ay tagg yu may tagg yoon sallallahu alayhi wasallam yow ngeen ji alxuraan ñi nga xam ne yaa ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne moo may ak sell goo xam ne nii lu sax lay nekk yow alxuraan rek saxalal ma dund gu yaatu dund gu nitax ma boole kook am sécurité di liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam jamono ju ne di ko tagg anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makaan wali tutayibul janaan yaa xayra zikrin muhkami anta yow alxuraan rafiqi yaay sama àndandoo lil jinaan ba ci àjjana ya yaa man yow mi nga xam ne yasuunu da nga ñoŋal lii ñeel ma almakaana barab ba wattu tayibu te da nga teel lii ñeel ma aljanaana xol ba yaa xayra zikri yow ngën ji tur muhkami wu duñ xereñe yow alxuraan daal yow yaay sama àndandoo ba kër muy dugg àjjana yow mi nga xam ne barab bu ma ne yaa ko ñoŋal aar ko yow mi nga xam ne yaa teel sama xol yow ngeen ji alxuraan ji nga xam ne yaay alxuraan juñ xereñi ji yaa xayra zikrin ruttila bi fammi zakirin tala suxli siwaaya man xala wali yakun wa hakimi yaa xayra zikri yow ngeen ji tur ruttila toftaleef na ko ci am njàng bi fammi zakirin ci gimiñu aji tudd gogtalaa jàng na ko suq yàlla nga màgg li si waaye jëm ci keneen ku dul man ka nga xam ne xalaa bañ na wakkunte yàlla nga nekk léeñeel ma wax xakkimi te nga atteloo ma yow ngeen ji alxuraan ji nga xam ne képp kuy tudd yàlla yaay tur wi gën wi ñu jàng di ko toftale ci am njàng képp ku ma bañ yàlla nga ko jëmale ci keneen ku dul man te nga nekkal ma te atteloo ma mbir nag boo cay atte kenn jiitewulu ca kon yàlla ko atteloo fii ci àdduna atteloo ko fële ci àllaaxira yaa xayra munzili yuri maa xaaba za tadabburi rabbi safi fikari bika bi xayri tuhami yaa xayra munzilin yow ngeen ji lu ñu wàcc yuri dana wane
dana wan zaata dabburi borom ak settantal maa la nga xam ne xaaba faat na rabbi sama borom yi safi dana sellal fikar yi samay xalaat bi ka ci yow bi xëyri tuxami ci lu dul tuuma yow ngën ji lu ñu wàcce di alxuraan yow mi nga xam ne képp ku lay settantal danga ko wan lu fàddu loo xam ne ni ñu bëri duñ ko xam ci sa barke la suñu borom di sellale samay xalaat ci lu dul benn tuuma yaa xayra zikrin xat jamaa xayral ulumi wa xama li yaa idaaya wa mana minni azan tawahumi yaa xayra zikri yow ngeen ji tur xat jama dajale na xayral ulumi ngeen ji xam-xam yi wa xama te noon na lii ñeel ma hidaaya samay noon wa mana te tere na min nii ci man azata wahumi lori deflewu mooy wax loo xamut nag doy na lor ndax képp ko ci roy rek saag googu mu ne ko yow alxuraan yi nga xam ne yaay ngeen ji tur woo xam ne nii mbooleem xam-xam yi dajale ko yow mi nga xam ne yaa ma notal samay noon te musal ma ci lori deflewu anta sabili wal anis li xutafa ixal maqis bi xidmatil maay rais mukayisi bil mulhimi anta yow sabili yaay sama yoon wal anis yaay wéttal bi xutta woo man nga lii ñeel ma faa ixal maqis aji kawe lu ñu xiyaas la bi xidmatil maahi ci liggéeyal yonente ba di ba aji far kéefar ar rais kay kilifa ga mu kay sii kay aji ñawal samam xel bil mulhimi ci darajay ci ndimbalul yàlla mi nga xam ne mooy aji yakkeewal nag waxoon nañ ko mooy xam-xam boo xam ne suñu borom da koy def sam xel sab xol te jàngoo ko fenn mu ne ko yow alxuraan yaay sama yoon yu may jaar yow alxuraan yaay sama wéttal yow alxuraan wommatal nga ma lu kawe sama njot wommatal nga ma lu kawe lu ñuy natt waaye nag ma koy ànd di ko booleeg di ko liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo faru kéefar mooy kilifa gi yonante bi nga xam ne moo neexal sama xel ci ndimbalu suñ borom yaa xayra sikrin xatmaha maa saaxal bi famaha habliya kawni mufliha bil munsilil mufahimi yaa xayra zikri yow ngeen ji tur xat maha far na maa loo xam ne saa naqare na xal mi sama xol fa maha tem far xam yàlla nga may liy ñeel ma kaw ni sama nekk mufliha di aji texe bil munzili ci ndimbalul yàlla mi aji wàcce al mufahimi kii aji déggloo sama ki nga xam ne moo may jox compréhension moo may jox ak dégg ci lu ne yow alxuraan mi nga xam ne yaay ngeen ji tur yow mi nga xam ne lépp lu naqari sama xol far nga ko ba mu far yàlla nga ma def may ko texe ci ndimbalul suñ borom bi nga xam moo wàcce alxuraan te mooy joxe ak dégg bi kasaltu maliki kawniyanu rasaliki wasan jisa bi nasiki bi man jara wal mubami bika ci sa barke sa altu ñaan naa maliki sama borom mi ma moom kawniya ma nekk nuura saaliki di leeruk aji sóobu ci yoonu yàlla wasin jisaabin tey leeruk képp kuy boroomu injisaab jësbu naasiki kuy aji jaamu yàlla bi maa ci loo xam injalaa feeñ na wal mubhami ak lu ñu lëm yow suñ borom yow suñ borom daal maa ngi lay ñaan ci barkeb alxuraan képp kuy sóobu ci yoonu yàlla may leer nga koy leeral képp koo xam sóobu na ci yoonu yàlla suñ borom defal ko jësbu xëccal ko boppam ndax ki nga xam dafa sóobu ñu ko yar dana xam pakk-pakk yépp ba bu àggee dana fa mën yóbbu fa kaneen waaye ki nga xam ne ci jësbu la àgg suñ borom moo jékki-jékki xëcc ko rek ci ak sondeem nga xam ne fañ war a jaar moom fépp jër waaye da ko xëcc rek mu agsi nga xam bu dëppaatoon tamit du xam fam jaaroon ma kooku la ñuy wax majzub waaye nag am na ñoo xam ne dañu boole ñaar yëpp nekk saalik nekk majzub suñ borom xëcc na leen waaye teewul yar nañ leen bañ àgg kooku moom dana àgg na dana mën a àggal keneen
ndax am nag jagle ndax xam na yoon wi waaye suñu borom defal na ko li ñaan ak aynaaya ak sonde loolu lépp nag ci lu feeñ ak lu nëbb laa la koy ñaan yow suñu borom ci barkem alquran lu may ñaan sa barke wa an yaquuda linnabi fi abadin bin nuqubi salaamay almuxarribi bilantian wal maxtami wa an yaquuda ak mu wommat li nabi ñeel yonante bi fii abadin ba faw bi nuqubi ci darajey tànneef ya salaamayil muxarribi ñaari sëlmali yàlla mi aji jegeel bilantihaa ci lulu ak yem wal maxtami akuk tëj maa ngi ñaan tamit suñ borom mi nga xam ne képp ku ko jege moo tax nga jege ko ci ndimbalam nga ko jege gaa yàlla yëpp mooy tax ñu jege ko maa ngi koy ñaan ñaari sëlmalam muy salaatu ak salaam julli ak sëlmal mu wommatal ko yonante bi ba faw ci darajay tànneef bi julleeg sëlmal goo xam ne amul fu mu yem amul ab yamukaay subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin subhaana rabbika tuddaa selluk sa borom rabbil izzati kii borom tedd nga amma walif la nga xam ne yasifuuna dañ ko melal ñoom yéefari ci te jaadu suñu borom wa salaamun te mucc alal mursalina yàlla nekk ci ñu yónni ñi walhamdu te ak cant lillahi sax la ñeel yàlla rabbil alamin kii borom bindéef yi kon nag jës bu bi nga xam ne doon nañ ko leeral doon ci jublu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak leeral am njàngaleem leeral am bindeem ba nit ñi gën koo sopp gën koo topp ndax ku ko topp rek topp nga yonante bi te ko topp yonante bi topp nga yàlla te ko topp yàlla da nga mucc liggéey boobu nag mat na tey ñu ñaan yàlla nangul ñu ko nangu gumm sa nangu mbir ak nangu goo xam dóoru ko nangul mbir nangu goo xam ne tiyaaba ja kenn xamul fu mu yem mu defal ñu ko ñun ñëpp ak sëriñ Abdul Xaadir Buso mii doon jàng mi lépp ñu def ko addi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Daaru Karim Longoor jërë ngeen jëf